أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادة الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara, delloo si ak yéen ci sunu silsila bi nga xam ne mooy gaaral kàngaam yi ak waram xam-xam yi nga xam ne dañoo sóobu yoonu tasawuf tànn ko def ko muy seen yoon. am nag taxawaay boo xam ne am nañ ko ci kàngam lu mag lu ñuy wax al imam az-Zahabi. li tax ñu taxaw ci moom nag gannaaw bañ xam lee ne moom dafa sóobu yoonu tasawuf waxal ko boppam ci ay téeréem, ay borom xam-xam itam saxalal ko ko. moom dafa am téere bu mag bu mu taalif tuddee ko siyaru a'lamin nubala, téere boo xam ne ñim ci tarjamaal mooy ay boroomi xam-xam ci wàll wu nekk, ak ay nit ñu siiw ak ay nit ñoo xam ne jaar nañ fi ba jàll. ku bëgg a xam ci ñoom dara bokk na ci téere yi ngay dellu téere moom al imaamu Zahabi boobu ñuy wax siyaru a'lamin nubala. ci biir téere boobu nag dafa tarjamaal ay nit yi tasawuf yu bëri, te tarjama itam dafa am lu muy làmboo. su fekkee ne ki ngay tarjamaal ku doon yàq ci diine ji la wala jof bokk ci nit ci bidaa yi loola itam danga koy signalé waale. su fekkee ne dafa nekkoon koo xam ne waree su la jël ay waxam danga koy signalé waale. su fekkee dafa nekkoon ku noonoog sunna wala koo xam ne dafa noonoo woon ak nit yi lislaam yeeg wala mu manti bokk daal, loolu da nga ko war a leeral. doo fekk ab saay-saay nga naan ku baax la woon, nit ñi daal di waru daal ne maa ko gis ci Zahabi nee na ku baax la rek ak yu mel noonu. borom xam-xam yi duñ jël engagement boobu. moo tax képp ku ñuy wax rek dañuy wax lañu xam ci moom ak la borom xam-xam yi wax ci moom rek te yam ca, nga xam ne benn bàkkaar du leen ci topp. moom nag nit ci tasawuf yi bu leen tarjamaal da leen yëkkati màggal leen lool, te kenn mëne suma si xalaat yi itam ne al imaamu Zahabi day fekk ñoo xam ne tekkiwuñ dara mu leen di màggal rek ngir bànneexu ba kanam. yaakaar naa benn jullit du wax loolu. danaan daal lii mooy li mu xam ci ñoom, lii mooy li mu toxal ci ñoom, li mu jële ci borom xam-xam yi. jëloon nañ jukki fukkeel bi ak juróom-ñaar al juzu saabi achar. jël nañ démb itam al juzu thamin achar, maanaam jukki fukkeel bi ak juróom-ñett ci téere boobu. tey nag ñu ngi ak jukki fukkeel bi ak juróom-ñeent. li tax ñu am taxawaay yi nag daf ñuy gañeel temps, ndax dañuy lim rek ay boroomi xam-xam yoo xam ne amaana buñ jaarul woon ci al imaamu Zahabi duñ jaar ci seeni tur. ñi ngi am beneen liste boo xam ne gannaaw Zahabi keneen a cay topp, gannaaw kooku keneen a cay topp, ñu bokkut ak ñii ñuy lim. ñii li leen dugal ci mbir mi mooy Zahabi miñ tudd rek, te Zahabi bindub téere tarjamaal ci ay nit tasawuf ñu ramassé leen benn yoon. tey nag ci jukki fukkeel bi ak juróom-ñeent 19 dafay tarjamaal ci page 11 ku ñuy wax at-Taflisi. kooku sufiyanke la, waaye Zahabi mi ngi ko tàmbalee ne kooku mooy al imam al qudwa. du jël baatu al imam rek di ko teg koo xam ne matewoo ko, wala mu jël baatu al qudwatu ab royuwaay di ko gàll ci koo xam ne ab saay-saay la. ku nekk rek mesure bala jot loolu la lay nattal. mu ne kii njiit la, royuwaay la, te sufiyanke la kët boroom xam-xam la itam. xam-xamam mi ngi màcc ci wàllu alquran, moo tax ñu koy wax al muqri. mu tudd Abu Bakr Muhammad ibn Ismail
التفليسي النيسابوري الصوفي wax ñi nga xam ne jëlee na ci ñoom ak ñi nga xam ne jàngal na leen nga xam ne ci lancé bi ñu nekk rek foofu la mbir yi nekk mooy ay boroomi xam-xam yu sóobu yoon wi kii nag kenn la ci boroom xam-xam yi Zahabi ko wax te yoonu tasawuf la sóobu itam Zahabi ko wax boo demee ci passé da nga fay fekk ku ñu Ibnu Samkawayh wala Ibnu Samkuya kooku sufiyanke la Zahabi ba mu koy tarjamaal waxul na rek benn waay la woon bu jàddoon fee dem fee daati faatu benn mu jeex daf ne kii may wax xàmmee ko bu baax mooy ash-shaykhu al imaamu al xaafidu waxoon naa xaafid daraja la ci xam-xamu xadis daanaka ña fa yegg du ñu bëri ay ponkali boromi xam-xam ci xadis ñoom lañu tabbal garaat yooyu al mufiidu al musannifu al thiqatu garaat yooyu yëpp nag kim ko taggal moom imaamu Zahabi kooku mooy abul fath muhammad ibnu ahmad ibnu abdullah ibnu samkawayh wala samkawayhi an-nisaburi al asbahani mi ngi dëkk bu ñuy wax Hara mu ne kooku nag kaana min fursaanil xadiisi ca jàmbaari xadis ya la kàngam yu mag ya wal mukthirina minhu ak ña ko bari le lool moo tax ñu koy wax alxaafidu kooku nag ku ñu xam la ci wàllu tasawuf xamit sëriñ yi nga xam ne jàppee na ci ñoom ku ci mel ne Abdul Aziz an-Nakhshabi ak ñu ni mel mu ne kaana aabidan saalihan xayran yutabarraku bi duaa'ihi kooku kenn la ci suufiyanke yi dégg nga boo demee ci page 67 da ngay fekk ku ñu wax al-Hakkaari kooku itam suufiyanke la Zahabi ne kii may wax nag mooy al-shaykhu al-aalimu az-zaahidu sëriñ la boroom xam-xam la ku dëddu àdduna la dañ koy tabbal sax garaatu shaykhul islam yi jot a romb nag ñi ngi bëgg a bari te ñëpp tasawuf la ñuy xeencu te ñëpp Zahabi moo leen tabbal garaat boobu ñu koy wax abul hasan ali ibnu ahmad ibnu yusuf ibnu arafata nangam al-Hakkaari kooku nag mu ne Samaani nee na tafarrada bi taatillahi fil jibaal li gaa yi di bañ dem ca àll ba ca montagne dëkk fa nekkee fa jaamu yàlla rek wabtana arbitatan wa mawaadi'a yawi ilayha alfuqaraau wal munqati'uun mu ne daa tabax sax ay barab yoo xam ne ñu mel ne moom maanaam nit tasawuf yi ñoo fay dem di fa làqu di fa jaamu seen borom mu ne wa kaana kathira al ibadati zahidan كثير العبادة حسن الزهادة مقبولا وقورا تقو تقو يبري موم الإمام الذهبي بوداي ci page 160 tang fay fekk muy tarjamal ku ñuy wax at-Turaysi mu ne kii may wax nag mooy al imaamu az-Zaahidu njiit la lu dëddu adduna al musnidu mooy ki nga xam ne kàngaam la ci xam-xamub xadiis nga xam ne boroom xam-xam yi bu ñu jotal seeni isnaad day jaar ci moom itam lépp lu muy riwaaya lépp lu muy wax daf koy càllaleel ba mu àgg kooku mooy musnid waaw ñiti tasawuf yu bëri nag ay musnid lañ nga xam ne seen téere yi boo ko jëlee luñ lay wax ab xadis duñ wax ne qaala rasulullah dañ naan diw neet li ma diw neet ne ko diw neet ne ko diw neet ne ko ba àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne kii nga xam ne nag kàngaam la ci xam-xam xadis nag xamal ne moom itam mooy cheikhu suufiyati ñu koy wax Abu Bakr Ahmad ibn Ali ibn al-Husayn ibn Zakariya at-Turaysi al-Baghdadi as-Suufi mu ne Samaani nee na lahu qadamun fi tasawufi
kii ñuy wax nag naan borom xam-xam la ci xam-xamu xadiis am na ndëggulu dëgër ci wàllu tasawuf ra'al mashaayixa wa xadamahum gis na sëriñi tasawuf yu bari liggéeyal leen doon seen taalibe ba am li mu am wa kaana xasana tilaawati ku mënoon a jàng alxuraan la yokk ko ci xam-xamu xadis bu bari bi boo demee ci page 162 da nga fay fekk keneen ku ñuy wax al isfarayini mu ne kooku nag kii may wax mooy al cheikhu al imaamu al muhaddisu al mutqinu al raxaal abul faraj sahl ibnu bishr ibnu ahmad ibnu saïd al isfarayini al suufi nadilu dimashq mu ne kii njiit la borom xam-xam la sëriñ la ku màcc ci xam-xamu xadis la te jekk ko ku daan wër ngir ay xadis ki ay asaanid ki ay xeeti xam-xam waaye itam ak lii lépp nag suufiyanke la woon mu ne laaj nañ Gays ibnu Ali sax nee na laaj na Abu Bakr al-Hafiz ne ko Sahl ibnu Bishr mii ab suufiyanke la loo ci xam mu ne kayisun saduq maanaam tabbal na ko ay garaat yoo xam ne day wane ne ab nettaleem ci wàllu xam-xam xadis lu ñuy jël la boo demee ci page 239 da nga fa fekk muy tarjamaal ku ñuy wax ad-Duuni mu ne kooku mooy al-cheikhu al-aalimu az-zaahidu as-saadiqu Abu Muhammad Abdullah ibnu Hamad ibn al-Hasan nangam nangam ad-Duuni as-Suufi dëkk bu ñuy wax Duun ca Hamadaan foofu la dëkk mu ne kooku nag ponkal la kàngam la ku dëddu àdduna la borom xam-xam la waaye itam sufiyanke la Zahabi mooy wax ba tey ci page 280 ku ñuy wax al-Qushayri bokkut ak Qushayri mi ñu romboon mu ne kii nag mooy al-cheikhu al-aalimu al-ma'muun Abu Muhammad al-Fadl ibnu Muhammad ibnu Ubayd ibnu Muhammad ibnu Muhammad ibnu Mahdi al-Qushayri an-Nisaburi as-Suufi kii nag sëriñ la borom xam-xam la ku ñu wóolu la ci wàllu xam-xam ak ay jikko yu rafet kooku kàngaam la itam ci xam-xamub xadiis waaye itam kàngaam la ci tasawuf mu jeexale jukki boobu nag ci ponkalu mag ma tarjamal ko tarjama yu yaatu mooy al imam al Ghazali ci page 322 mu ne kii may bëgg a wax nag mooy al cheikhu al imam njiit la borom xam-xam la sëriñ la waaye nag géej la baxar ñu koy wax xujjatul islam sufiyanke la ñu koy wax ujubatu zaman ki yéem jamono sufiyanke la ñu koy wax Zeynuddin Abu Hamid Muhammad ibnu Muhammad ibnu Muhammad at-Tuusi al-Shafii al-Ghazali waaye loola jëru sax ñu naan as-Suufi ndax moom ñëpp boo ko xam ci xam-xamu tasawuf mu ne kooko mooy saaxibu tasaanif borom mbind yu bëri yi borom téere yi wal zakaa il mufrit ak yeewute gu jéggi dayoo intelligence boo xam ne kenn mos la gis kéemaan la ci kéemaan yàlla yi moom al imam al Ghazali sufiyanke la loolu jëru tax di ko wax di ko waxaat ci moom la ñuy teerale nag foofu la jukki boobu jeexee assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñii itam yokku leen ci lim ba te ñii nag bokkuñu ci suñ liste bi nga xam ne bindoon nañ ko ne ñii lañ nar a wax ñii bokkuñu ci woon ñii Zahabi moo leen duggaaleel Zahabi mi ma tudd rek laa xalaat ne Zahabi moom itam mën nañoo gañeel lu bëree bëri ndax buñ jëlee ab téeréem rek mën na ca lim ñoo xam ne bokkuñu woon ci sunub liste waaw su ko defee kon foofu la ñuy taxaw insha allahu xëy na suba ñu yokk jukkib ñaar fukkeel ci seeru alamin wala daal di taxaw ndax mënuñoo topp téere ba mu jeex kon daanaka
silsile bi day mujj nekk Siyar A'laami Nubala waaye ñett jukki yooyu rek 17 18 19 20 ñeent yooyu la ñuy doyloo bàyyi la ca des waaw su ko defee ngir ñu mën a continuer ndax am nay boromi xam-xam yu toll ne Zahabi yoo xam ne war nañ leen a tudd ñu xam ñëpp xam leen al imam Ibn al Jazari mi nga xam ne ku wax wàllu tajwid ku wax wàllu qiraat ku wax wàllu xam-xamu alxuraan faw nga tudd ko jiital ko ca kooku sufiyanke bu mag a mag a ngi noonu war nañoo ñëw ci ñu mel noonu insha allahu taala yàlla yàlla defal jàmm ak tawfiq assalaamu aleykum wa rahmatullah